Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, man Boubacar Camara ma len di nuyu di delu ci ngir waxtaan ak yeen ci ñaarelu ponk ëllëgu Afrique buñu génné ak jamm ci coronavirus bi. Afrique suñu Afrique bul nangu génn ci mbass mi duggaat ci mbassu ñak mënal sa bop. Ci ponk bu ñëk bi tégon na baram ci ni coronavirus bi fessel na ni fagaru mo gën faju té nit moy xolu kom kom. Tay dañu fas yéné léral luy Afrique bu mënal bopam di niro. Bala ci nak dañuy seytu mandar gay ñak mënal sa bop. Ñak mënal sa bop wessul wéru ci benen réew ngir sakku li ngay dundé diko fajo diko aré sa réew diko joko wala nga koy dëkke. Ñak mënal sa bop wessul jaayé sa alal ñëk lu néw ñu toggé ko bitim réew ëlbeutiku jaayat lako ci ñëk lu kowé. Ñak mënal sa bop wessul sagané mbéy mi cham gi nap gi ciada gi xarañu loxo ak ciakef manam environnement ba mu jural sa askan muy fortatu rusitu mburu bu muy dundé. Ñak mënal sa bop wessul nga télé li war bay dundé bay danc bay soppi bay jaay bay wéccé. Ñak mënal sa bop wessul am geej guñu gucc ak jëne ki xétam bayé ko gaal yu mak ñukoy muccu di yobbu bitim réew ba lawalé boru tefes gi yobalé sa yaboy ak sa mère bi ngay nappé. Ñak mënal sa bop wessul dëkké topando sa gané sa ciada ak sa aada di royilu ko jarum soufel sa tarikh ak say ciosan ñak darajal say royu way yu mot kilifa te mot roy ci sayir ak bati. Mandarga yi ku am touti setlu xamne ñu ngi ne fang ni bakkan ci digg kanam ku ubbi say geut xamne Afrique soxena ngir ñak mënal bopam rax ci doli bi coronavirus bi geuseme aduna ba sikim lakando réew yi Afrique wéru am lu leen doy mbub ak tubé yi dañu teju bok sen bop. Afrique mi boof ci wurusu ngalam te yelwaan weñ gu ñuul dekké jaxlé. Afrique mi tak ñowaan ci suuf su nangu te jéggaani pep mu mu dundalé askanam dekk ci nasax. Afrique mi bënn ay bëtam di tour rongoñ di tinu ku koy jéggal ay bor yu mu kasar kasaré dafa tax ñu ñort ni buñu taxaw Afrique dina bayyi yoon wi koy suxali daanu ci mbassu ñak mënal bopam. Tej buntu seddo Afrique ni ko réew yu magi défé won ca conférence Berlin jot kérok ci 1885 fukki réew ak ben ñoo tuju ñetti wèr tong tong Afrique. Daggaté boba moy nacc batay mo nasaxal Afrique ba suñu joonu Yalla tay. Buñu génné ci coronavirus bi réew yoyu ak yenen yu melni ñom ñu ngi yéru batay ak mbeubatu yokké sen doolé ci ndoddu Afrique mi déssé alal ju takku ak ay ndaw yu am katan. Lekkolo ci nak ak yenn njitu réew yi gëmul sen bop di jaawale luñu leen denk ak luñu mom tay bakko yokute bu andul ak natangé. Jaasi biñu yoron Berlin mu ngi fi batay gëna ñaw ndax dañu ko nam ba muy melax ak suñu kom kom suñu ñaq suñu xam xam ak suñu xarañu ay doom. Laaj bi moy ndax Afrique dina nangu ñu dello bumba ca boy boy ndax Afrique dina nangu genn ci coronavirus bi di wey di talal loxo. Tontu bi moy deet Afrique du ko nangu. Afrique dafa wara defaral taxawayam fexé ba alal ji mu am ci souf si geej ji ak jawu ji mu sam ko ngir jeriñu askanam. Afrique dafa wara sul jaasi Berlin ngirign lolu nak mu ngi jaar ci lank sakal pexé alal ji ñepp bok ci anam yu leundum.
lank wéccé ko ci ñëk yu neew fexé ba leuk afrique togal bopam alal jaay lu ne ku ne niko sin di défé fune tay ji ngir mëna togg alal ji ubbi ay isine yu jox ndaw ñi xey afrique dafa wara fexé am mbëj manam électricité bu yemb te yomb ngir mëna ful alal ji afrique warna sakku katan bu doy dajalé borom xam xam ak xarañ yi mu laaj kenn réré wul mbir ni afrique jurna dom yu ñu mëna tekkalé ak niiru yo yu dara tawul ci xam xam yu doon ay kangam te mëna tabaxat afrique ngir suxali afrique alal ji dañu ko wara duggal ci dem bi ak dik bi ci port yi aéroport yi ak gare yi ray yi ak yu ni mel ci fagu ndox mu doy ci fagu dundu jurgi jital ci nak xarala joko yi ak roy dakh yem aduna ci ñang mi ak wirgu yaram ba yegg ci di wutal suñu bop safara yi fajj suñu jangor ngir sukhali afrique ay jitam dañu len wara xagn pexey lubal yi ñi rawale ñenti téméri milliards dollars ben dollar rek tollu na ci téméri dërëm ak lu top moone alal joju mënon na dabatal li afrique tardé ci défar ak motali bu ko défé afrique jël ciirëm jox ay ndawam liggéey bu len amal jëri ñu dumo yu geej gi ñuy dékku ngir witti dressañ bitim réew taxaw taxaway bi ay domam ay seutam ak ay setatam di sentu sa su ne ci mom sentu bu yagga te metti sentu bu tokhilo domu afrique yu bare sentu bu kangam yu bare jite won ba ñak ci sen bakkan sentu yaakar biñuy top sen tank tay teeray tey bu deugur ak loxo yu du lox deke wax artu ak ñaxtu te baña tay liñu gëm moy bu doomu afrique taxawé bolo rawatina ndaw ñi aduna dina len xolé yenen gëtt gëttu worma gëttu nawlé jërëjëf ci sen téwlu inshallah dinañu delu ci si ñettelu ponk bi waxtane soppi doxalin bi war ci ngeetu rew afrique buñu bëgge suuxat natangi.